mbokk yi ñu seetaan ci seen bii di Sangup TV l'officiel ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di màggal ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm comme ni ngeen ko xamee rek ci Sangup TV tey dafa ñëw dëkk bi ñuy wax sanc Sangup nag ku ko xamul dégg nga ko mu nekk dëkk bu mag boo xam ne nii daanaka mu ngi bokk ci Sangup kon tey dañ fi ñëw fekk fi benn bis bu rëy mu nekk xew-xew bu mag boo xam ne ñu ngi koy organiser fii mu nekk benn gàmmu tey nag ñu ngi fii ci benn salle ñu recevoir ñu fii ñu bëgg fee daj ak benn kilifa mu nekk ci responsable bi nga xam ne moo war a organiser gàmmu gi nga xam ne mooy seen président ñu ngi toog ak sëñ bi mu ngi nii kon su ko defee bëgg nañoo waxtaan ak moom ci gàmmu gi lan moo ko waral lan moo ko sabab fan lañ ko commencé ba fi mu yegg si tey jii nii incha allah sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ci Sangup TV l'officiel. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammad ibn abdullah wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi salallahu alayhi wa sallam ajmaina wa ala tabiina wa tabiina lahum bi ihsaan ila yawmi diin ama baxdu mbokk mi gannaaw bañ nuyoo sant yàlla julli ci yonent bi salallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam yéen waaye Sangup TV nga xam ne ñëw ngeen indi seen matuwaay bi nga xam ne nii tey su ngeen ñu jëlee fu nekk rek nit mën nañu fay seetaanee ngeen jël ñi ci bis bu màgg bi nga xam ne nii mooy bisu gàmmu sanc Sangup. dëgg la kon sëriñ bi ñu ngi rafetlu bu baax a baax ci dalal bi nga xam ne dalal ngeen ñu ko fii nii ci sanc Sangup voilà kon Sangup TV dafa ñëw dëkkam léegi nag sëñ bi bëggoon nañu ko présenté wuñu nga fàttali ñu yow yaay kan sa tur. sëñ bi sama tur Omar Touré lañ may wax Omar Touré ñi may gën di wax ci Omar Daay dëkk fii ci sanc Sangup bokk ci kenn ci ndaw yi sanc Sangup bi bokk ci kenn ci programme yi nga xam ne nii responsabilité yi ci la bokk mu nekk bis boo xam ne bis bu màgg la ci ñun. dëgg la bis bii nga xam ne yéen a ngi koy def tey muy gàmmu gi daayira bi koy organiser daayira bi nan la tudd. waaw daayira bi mu ngi tudd Ansaaru Diin daayira Ansaaru Diin li waral ñu tuddee ko mooy dëkk bee nga xam ne suñ muqaddam alkabir muy Baye Babacar Thiam moo nekk ci tund wi nekk suñ sëriñ nekk suñ lépp moom moo jiite daayira bi ba képp koo xam ne topp nga ci moom rek da ngaa tënku ci daayira Ansaaru Diin te daayira Ansaaru Diin loolu Baye Niass radiyallahu anhu moo ko sos loolu moo waral ñu tuddee daayira bi Ansaaru Diin. daayira bi mu ngi tudd Ansaaru Diin moom moo organisé gàmmu gii fii ci sanc Sangup bëggoon naa xam daayira bi mu commencé organisé gàmmu gi ak ren jii mu ngi toll si ñaata at. waaw loolu lu may sawar a tontu la ndax daayira bi gàmmu gi biñ ko sosee ak léegi mu ngi toll ci 13 ans yaakaar naa ne 2010 wala 2012 lañ ko sos wala jiitu na loolu sax waaye ba ko sëriñ bii di taxawee ak léegi Ibrahima Ndaw wala Cheikh Ibrahima Ndaw nga xam ne mooy Sakirul Hadara Ibrahima ya 2012 la ba tey jii di 2023 yaakaar naa ne loolu 13 ans la loolu boobu daal lañ sos daayira bi. dëgg la bi ngeen ko commencé ba léegi ni ngeen ko commencé woon ak ku ne xam na ne mbir mu nekk boo koy commencé dina am ay jafe-jafe ay métti waaye loo xam ne commencé nañ ko mu mat 13 ans. du caaxaan. waaw bëggoon naa ngeen xam moo depuis boobu ba léegi jafe-jafe yeeg. ak fu mu toll nii tey. la taxoon ngeen créé ko gis ngeen ko ci am déet. alhamdulilah li nga xam ne nii moo tax ñu créé ko gis nañ ci lu ëpp loolu li ñu doon ci déparé ndax daayira bi dañ ko sosoon ci ay coono mu métti woon lool te nag mbiram yàlla moo demee noonu yàlla léppam rek boo commencé day métti waaye mujjantel ga ci kanam rek lay jëm te yàlla wax na ne lépp loo xam ne nii commencé nañ ko te yàlla tax day sax day continuer waaye lépp loo xam ne nii commencé nañ ko te yàlla taxut loolu ndax commencement ba dana amam déet loolu moo tax ñun dañ ko sosoon rek te yàlla tax waaye nag jànkuwante nañ ci ay coono waaye coono yu yëpp dañ ko def ngir liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim nga xam ne moo ñu noonu inna la sina xaddamooni naalu muraaduhum sahadat wal maal ku ma liggéeyal man Cheikh Ibrahim rek da nga xam sa namm-namm moo xam texe nga bëggoon wala xalal di nga ko xam kon moo taxoon ñun ñi nekk ci te liggéeyal Cheikh Ibrahim sëñ Aliou Cissé dafa wax ne képp koo xam ne nii
Baye Niass moo ko wax na ko sëñ Aliou waxal xërtale nit ñi ñu liggéeyal ma ndax nit ñi yàlla da leen a muur karaama gi nga xam ne nii mu nekk ci liggéeyal ma moo tax liggéeyal Baye góor yeeg sëriñ seeg kuy yeeg ñëpp la wax ne liggéeyal nañ ma ak buur yi kon kooku liggéeyal ko amul pertement loolu moo waral ñi sax ci lii nii ñu nekk. dëgg la muy lu baax loo xam ne ni ngëneel la te ku fi ñëw itam da nga fi fekk yàlla ak yonent bi ba bët set. ñu ñëwaat ci bis bi tey nga xam ne mooy fukkeelu at ak ñett ci ren ji 2023 bi bëggoon nañoo xam bis bi nu mu déroulé programme bis bi fan la commencé ba fi mu jeexee. bis bi comme li ma la ko waxee rek ci daayira la commencé woon ñu doon def gàmmu gi sanc Ambilaay gee Babacar Thiam doon ko def ñu dem ba daayira bi gis nañ ne am na doole war na mën a nekk ñaari daayira ñu samp ñu ni ci dëkk bi di def gàmmu gàmmu gi ñoom Baye Mor Touré ñoo doon def gàmmu gi ñu dem ba gis ne gàmmu gi mu ngi yokku ñu dal di xoo Cheikh Ibrahima Ndaw mi nga xam ne tey moom mooy tuddkatu yàlla si bu gën a mag si pays Mawlana Cheikh Ibrahima mu koy taxawee guddi gi di gën a yokk lii daal moo waral li nga xam ne nii moom moo tax ñu sos bis bii nii. bis bi ci boppam bu ngeen xëyee lan ak lan ngeen di def ba guddi gi jot. waaw bis bi buñ xëyee danañ jàng alquran mag ñi danañ daje jàng alquran téereb yàlla bii nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima wax na ne kitaabun minallaahi jalilun jalaaluhu qadimun wa baaqi laa yaqaafu sawala téere boobu nga xam ne nii mooy téereb yàlla bi moom la Mawlana Cheikh Ibrahima wax na téere la boo xam ne nii dafa jiitu te duñ ko wëttee leen moom lañuy ubbee suñ imaam Alaaji Touré dana tëj xatmu bi su tëjee xatmu bi ñu dal di dem di xéwlu ji suñ xéwloo ba ngoon ñu dal di def conférence bi Cheikh Baye Youssoufa Thiam moo koy def loolu daal mooy waral bis bi. dëgg la mu mel ni ren ji da ngeen ko tuddee koo xam ne nii ñu ngi koy wax Alaaji Ousmane Touré muy benn kilifa goo xam ne mu ngi dëkk sangab ak sañ sangab moom benn la rek waaw. alhamdulilah ñaari dëkk yi benn lañ ndax maam yi ñoo jógee ci dëkk bële ñoo sanc fii di sanc sangab mu nekk dëkk boo xam ne nii nekkul ñaari dëkk waaye benn dëkk la sànq bi ñu demee wax naa ko kilifa gi nee naa ko bis bi tey sa bis la lépp loo xam ne nii ñu ngi ko siy def rek tey yéen ñi teete ba ñemee def lii te nee naa ko suñ kilifa nga ci diina ji suñ kilifa nga ci tarixa bi suñ kilifa nga ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahima bi moo tax ñu gis bis bi jël bis bi jagleel ko mu nekk kilifa koo xam ne ni ku tedd la ku kawe la waaye borom xam-xam la moo tax ñu jël bis bi jagleel ko loolu daal moo sabab loolu. dëgg la kon su ko defee rek Serigne Omar xam naa heure bi xat na temps bi gàtt na te yàkkamti nga am na ñu lay xaar fële ci liggéey bi moo tax Sangab TV doon ñëw barkeelu ci bis bi ñu ngi lay sant nag di la gërëm di leen ñaanal ñu gàmm ko si jàmm ak salaam yàgg ko def at yu bëree bëri macha allah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. alhamdulilah suñ kàddu tàggatoo mooy ñu ngi dénk mboolem ndaw yi rek ñu nekk ci lii muy liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima te mooy liggéeyal yàlla Mawlana Cheikh Ibrahima dafa nekkoon koo xam ne nii xam-xam rek moo ko taxoon a jóg wax na ne ndaw li fa nga nekkee ndaw foofu nga war a sàkkoo xam-xam ndax boo nekkee mag bu ëllëgee nga mën a jëriñ ñëpp kon daal ñu ngi wax ne bis bi daal lii moo sababoon bis bi ñu ngi leen di wax waa aaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil aalamiina wassalaamu aleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ñaanal yàlla tamit yàlla yokk seen lii ba mu nekk télévision waaye tamit nekk télé boo xam ne nii day doon njëriñ neel mboolem gox bi ñu ngi leen di ñaanal yàlla yokk leen ci saayir ak ci baatin wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw jërëjëf sëñ bi jërëjëf sëñ Omar ñu ngi sant ñëpp di sant waa Santhie Sangab ñëpp di wax gars yi ne Sangab TV l'officiel mu ngi nii ci YouTube bi Sangab TV l'officiel ngay def bu dee ci Facebook bi la Sangab télévisé ngay def bu dee TikTok la Sangab TV ngay def kon su ko defee gars yi nañ continuer di abonné nañu partager nañu like kon su ko defee ñu xam ne Sangab TV nag mu ngi nekk moomeelu askan wi lépp lu baax rek Sangab TV mu ngi ci biir kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm suñu caméraman bi di Birane Touré di gërëm sama gars yi nekkoon fii yëpp jaajëf.